221. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées. Ouzin Keita sur le plateau de 221 am na kaa Ouzin maa ngi lay nuyu ma bàyyi la nga nuyu ñu lay si tam Diaspora. asalaamaaleykum maa ngi nuyu ku nekk trop sant di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi. di ñaanal sama papa sama yaay nekk suuf yàlla suuf ay seen kaw di ñaanal Sénégal di ñaanal waa askan bi. tam dëgg maa dalal fu mu war a dalal. ndax Ouzin Keita fitu gaynde la laa bu métti nga daw bu neex doo ko mos a fekkee. dëgg dëgg tama mënut a ànd ak wokku tàntaal ba day guus. moom kenn du ma ci ngom di yee si ngoom. kenn doon tingom di yee si ngom. waaw ku ko def ndax xamu tax loolu. sax loolu. ragaluma daw ma xef ma ndax mbir la aar bi ma miree boo xam ne moo rew mbir la dëmm. dëgg la. lekkante gi wokkante gi liggéeyante gi paddante bi. waa duma daaw. plateau bi dina mën ni. ay waay te ñoo amal plateau bi dina mën ni dama lu neex. plateau moom doo ko leen ñaax dañoo luye. plateau bi laay dëbb mu wàcc. ay waay. ne ma def ko lan ne ma koy def supp ku tooy naan. plateau bi day neex ndax manka nga invité. manka la invité. manka da nga invité manka invité kunka. Pako la de. Pako la de. Pako xam nga manka ngi ni. waaw kunka ngi ni. kon day lu ma xam dëgg nee na mooy yaay kunta ki ne. mooy Sénégal yi xam nga nee na ma kii mooy kan. nee na mooy kan xam nga daa nga dégg tata bi ge àll. pata bu dof bi naan tata bi ge àll la mu ngi nii. Sacré Ouzin Keita sur le plateau de 221 am na kaa on va débuter l'émission ci premier chapeau bi ñu nar a waxtaanee te loolu nag dama ciy interpréter directement Tické Laobé Tické Laobé réew mi yëngu na ndax dimanche bi passé wala week-end bi passé Pikine dañ doon defar seen nettoyage ak cimetière yi maanaam fi ñuy sëg yi léegi nag li fa xew te def buzz sur la toile moom mooy dañu gis ay sëriñtu yu ñu fa sulli Sénégal àdduna diaspora bi ñëpp di waxtaanee kon Sénégal sëriñtu rek moo fiy liggéey ci kanam tuuti Paco dina ko gën a décortiquer dinañ woo benn marabu pour mu wax lan moo tax nit di am audace dem ci cimetière dafa suul pour liggéey nit nan nga gisee yàqante bi ak liggéeyante bi nekk ci réew mi Tické Laobé. waaw xam nga loolu ba ma ci laajee tubaarkàlla dama la ciy wax ay mots yoo xamante ni maa koy jël conjugué ko sama bopp. kàcce ñëwal. du ma ko réfléchir du ma ci xalaat te du ma laaj kenn xalaatam. ndax it nag boo waxee dara lu ne ci réew mi te ndaw ñu di ko dox di ko wax man Tické Laobé dama ciy wax. ndax boo gisee ni ma bellee nii sax diggante démb ak tey laa belli bi liggéey sulee ko ndax man ba may parantal fa yóbbu sama liggéey. baat sa bos dafaa ñëw. da ngaa gën a neex romb naa foofu kenn amatul ñaari daal yu nduroo yoo am ñu ne ko paqat yóbbu yaakaar ne nit ñi dañ leen a liggéey pour suul leen ba yàlla defaree jàmm àggu fa ba yàq noonu arrêté Sénégal yàqu na doomu jàmbur nga seen wax ci moom lu ñaaw def ci moom lu ñaaw liggéey ko nërmel ko suul ko waaye dama ne gardien yi si armée bi fi mu ne dañoo jël seen i matukaay de ku fa demati ne da nga yóbbu liggéey yow la ñuy jël gas ba nga xool suul la defal la mais dégg naa ñu naan gardien yi ay complice lañ de danaa neex loolu jeex na fa changé nañ leen léegi gis nga armée Pikine yee démb la fa jug ci ay liggéey kenn xamul nu mu toll barki démb ku ci nekk ne ba joon yaate bari na nit ñoo xam ne boo ñu musaani seen dañ doon waxtu léegi ña nga sangu ba seet na taxaw tubaarkàlla masha Allah xam dëgg seen bopp Sénégal lan moo tax bëgguñu ku baax boo baaxee ñu ñëw ci yow ku bon lan bëgg ak ku naan ndeysaan mosoo dégg nag tubaarkàlla ku dox ba doppare ne ci benn ñu dina doole di la liggéey xam nga kan lan gën a mën a liggéey ki ndayam travail kër baayam tubaarkàlla ba teraanga nag ko faa fekk waaye du ñëpp lu ñuy liggéey nag ndax la sulu liggéey yi xamoo ko lu tax ñu suli ko de dafa am ñoo xamante ne ñenu liggéey seen nday yee liggéey seen kër baay ba tax na ñoom lan leen fa def warul doon seen wareef moo tax tey ñu dem ba yàlla sax sax ñu suli ko mais liggéeyante yi dafa gën a feeñ ci famille ñi bokk ndey ak baay doomu baay doomu yaay ñooy dem ci cimetière bi yàqante ci doomu ndey ak doomu baay foofu la tendance bi foofu la ëppee quoi waaw ndax léegi bokk ndey bokk baay bokk fanaan la bu ngeen yow ku ne dem yoonam da ngay bokk ni ndey ak baay xamul ne wërsëg dafa wutee ndax wërsëg léegi naajeetul wërsëg heure bu ko saf la ñëwee boo xoolee ci Kéba Seck mi xam ne Kéba Seck nag moo tax ma jàpp wërsëg waaw tubaarkaal moom mi dem ba naan tay la ak suba la ak gannaaw suba la mu ñëw tubaarkaal doon standard Sénégal fii nag te du gaaw a wàcc gars yi naan ko jeune talent fekk pas talent la yàlla ko guddee rek waaye ñëw na dëgg la Kéba baa ñun lay seetaan baa ñu papa waaye ñëw na waaw mais dëgg la léegi nag liggéeyante bi nekk ci digg réew mi di ko def yàqante nanu arrêté du ñëpp la ñuy liggéey nday liggéey nañ ba pare te armée yi ñuy dem imagine ko nit ku dee nga war koo ñaan war a julli fit googu ngay dem di gas ci digg boppam di sulli tànk wala ngay suddi loxo waa ñoo am fit nag vraiment ne du wàññi maa loolu du liggéey kenn te ñëpp ñu koy def yàlla na yàlla dimbali ba natt boobu noonu teggeeku seen yos kon jamono yi kuñ gisoon mu yónni sagaram bu wéree
lañ suuloon fee ñaata dof laa romb fan yee passé li newoon dof fa koñ ba waaye tey ku ma romb jigéen ñi ñëw sol tay baas ñooy sañ ay balaas yi wér na seen liggéey lañu sulli sulli nañ leen wér na loolu dama si loolu. non da ngay dugg da ngay dugg. da daan laal. Ousseyn bi dañ koo liggéey tey nii la wér nii kenn liggéeyu ma de. kenn yow leen liggéey. da ngaa liggéey Tické mi ngi wax lu am solo Tické li ngay développé noonu continuer ko mooy liggéeyante boobu fi ngay wax dafa am solo maanaam defante bi ci biir kër yi. ñi bokk ndey ak baay ay doomu baay ay jàmbur sax wax ma laak mais ci armée yi dañuy gis souvent ñoxor njaay ñu dégg ne am nañu luñ sulli ci armée comme si que sénégalais yi léegi dañoo fàtte ne yàlla am na waaye tamit wërsëg dañ ko war a profité wala Tické li mu doon nii tey faama dind ko ci moom man moom mbay boo ku ne ma jàkk mbay boo ñu ne ma jàkk bañ maa piis la sëñ Fall waxoon Senghor moom kuy jaay maara bu mën ba nga ne da ngaa ñëw ci man dootoo ko defati xam nga lu war a lool wéeru ma ko fenn jërëm laa rek bu ngi dox waaye tubaarkalla li yàlla santaane maa ngi koy def joli cœur yi nga xamante ni moom la nit ñi am te moom lañ bëgg moom laa am ca fajar basé wu ma fenn nag maaloon na bu ko fekk tubaarkalla nag muy kap di ree di ambiance di yëkkati maladie di sottantey xalaat nga taxoon da nga koy liggéey man xamal ne dama ne ku yóbbu sa ñaari waajur pare na pour doon sa waajur man yàllaay sama waajur basé wu ma fenn ci moom laa wékku kun fa yekkul bi nga la tasam maa ngi ci moom mës nga dund loolu ñu liggéey la man ci liggéey ma lan dëkk waaye ki Tické laay ndax da ngeen a gën a neex man aw ma fiti yeewu tubaarkalla te sangoo ma laurier bu ma ko defee du ma dox ñaari pas parce que da ngay parce que xam ne gars yi dama gën a neex sama kaw la nii naan waaye kun fa yekkul bi ka la tasam mi ngi taxaw di ma fañe sama bi gàcce ñoo ko may la armée yi sa Pikine da ngaa neex sama benn falan rek sulli nañ ko fa sama falan tay baas ay waay boo xam ne lu mel nii doonoo sàccoo sama yére yow man armée Pikine sama tise yi fa armée Pikine sulli nañ fa sama dàll man du damay jàng mais bi nga demee ci seetkat yi xam nga kan moo ko def ñaankat yi xam nañ kan moo ko def ñaankat yi xam na kan la ko def waaw xam na kan moo la def loolu yow xam nga ko yow kaay wax leen man kenn du ma def ñaar du ma def ñett du ma def ñeent du ma def parce que damay déranger waate ko def. damay déranger waate ok waaw kenn du ma def ñaar du ma def ñett du ma def ñeent damay te da ngaa tey buzz bi nag quoi qu'on puisse dire moom buzz bi yaa ko kaay wax leen da ngeen ko yéex a xam man ba ma juddoo la am buzz ndax tubaarkàlla tëf buzz mën tawee sa nga judd ànd ak saw seex ñu doxal ñetti weer tubaarkàlla seex ba dellu ñu ne tëf na tuddee na Ndeye Tické Gadiaga ok seet nga yow buzz tubaarkàlla daa yàgg ci man ñaari xaru ñuul ku ko sa baay rayal kooku buzz a ngi ci yow xarit mu ne woon mystique bi quoi mais Paco liggéeyante bi ci réew mi ku ne xam na ni ab jaaññaan mënul liggéey nit ndax amul xam-xam bi liggéey nit ki koy def moom mooy ku ko xam te loolu su ma jimul moom mooy bu bon bi bu ñuul bi est-ce que jotul tamit ñu dégganteeg ndaanaan yi mais dama lay waxal dara yaa ngi wax léegi nga ne ku xamul amul xam-xam mënul liggéey nit moo gën a yomb ci àdduna da ngay wax rek waaw ñi jàng xam nañ li may wax bu baax liggéey nit laajul nga jàng alxuraan parce que xam-xam bu ñuul la parce que alxuraan donte mën nga ci def dara pour liggéey nit mais boo koy def da ngay sonal sa bopp parce que alxuraan am na yoo xam ne lu bon du ko nangu moom lu baax lay nangu te alxuraan negu loo xam ne jooni la comme gars yi moo tax ñuy profité def liggéey bu ñuul teg sa xam nga ne tey nit a ngi dem ci armère di liggéey par exemple liggéey bi muy def moom daf koy def pour ka nga xam ne moom la bokkal liggéeykaay li nga xam ne moom la jiitu moom mu daaj ko moom mu avancé kooku dellu ginnaaw néew boo ko suulee est-ce que day sulli boppam ñaar ci biir nit ñi mënut a ne voilà donc premier point mi ngi noonu am na ñoo xam ne tey dañuy dem ci sëriñ si ne la sa cousin bi moo la def lii xam nga sëriñ si dañoo dëgër fit ñenn ñi voilà ne la sa cousin bi moo la def lii su ko defee yow nga dem foog ne loolu la ñu ne la ñu ngi ko suul ci armée yow tamit di nga demaat nga dem nga sangu ci armée parce que boo xoolee Pikine am na ku ne gis na benn waay mu ñëw fa di sangook deret ay waay kon avant tout sëriñ si ñoo njëkk a toj dëkk bi deret comme naa nga am na koo xam ne dinaa ko woo léegi sëriñ la mais balaa maa ñëw si moom du dégg ngeen fi kaaw Ibrahima Seck te mu génnoon àdduna léegi mu mot 6 mois 5 mois Ibrahima Seck waaw parce que bëgguma tudd entreprise bi muy liggéey parce que publicité la magam mu ngi tudd Talla Meng siw na xam nañ ko bu baax a baax waaw ñu dëkk Tëngéej mais en même temps mu ngi fii homme d'affaires la en même temps chef d'entreprise la Talla bi mu génnee àdduna mën na 5 mois wala 6 mois de cela ñu gisoon ko ci tefesu Jàmmalaay waaw autant pour moi Ibrahima maa ngi jégalu dama juum ñu gis ko ci ki nga xam ne mooy Jàmmalaay Ibrahima Seck bi mu nekk si magam am na keneen ku mu fa nekkoon ku tuddoon Kuta ñoom ñaar ñoo doon ànd mais Talla ak Ibrahima ñoo bokk ndey ak baay xam nga Ibrahima réeroon na fa nit ñi di ko wër Ibrahima dafa réer voilà après si lañ ko gis dafa ñu ne dafa lab ñi naan labuñu ñu dem ba 5 mois yi après nii coow li jugaat parce que benn seetkat moo jaxase famille ba moo ni lan te damay wax turu seetkat bi kay seetkat yi maam Jaara la tudd mu ngi dëkk Mariste moom moo wax famille bi yaayam moo fa demoon ànd ak ñaari frère am mu tani wasaa gi def xam ni ñuy def noonu seen pétaay of na ko da ngeen am ku ngeen bokkal yaay waa ji na ko waaw mère bi na ko waaw bokkut ak xale yu bàyyi mu ne kooku moo sacrifié seen doom ji ngir alal da ngay wax rek xalaas
kër googu tas na du. mooy famille Mbengue boobu. waaw léegi kee Mbengue la sant ñee Seck lañ sant parce que yàlla bokk ak ñoom. léegi waa ji moom waxuñ ko mais dafa dégg rumeur yi ba mu ñëw si moom mu dem laaj yaayam. ki nga xam ne mooy Talla di seen grand frère. Talla sax def na sorti gis ngeen ko suñu confrère def na sorti léegi mu nekk loo xam ne tey jii jaxase na famille. kan moo jaxase famille bi seetkat bi. ba pare seetkat bi na leen mun naa leen defal kooku mu def soog ci 40 jours yi ñu jëm. bu ngeen ma fayee 525000 kan moo joxe 525000 li Talla di magam ki nga xam ne moom la ñuy jiiñ loolu parce que dafa bëggoon mbir mi feeñ. parce que Talla mbir mi daf ko métti parce que dégg na nit ñaa ngi koy wax. te dem na ba xuloo seeg ñaari rakk bi mbokkal benn yaay. kenn du tudd parce que dem na sax di leen nuyu su ñëwee nuyu kenn ki daan ko téye sa loxo. comprendre nga loolu yàqu famille bi yàqu na ko. voilà comprendre nga léegi bi mu joxee femme bi xaalis bi xam naa ne seetkat yi moom xam nga ñenn ñi ay dóorkat lañ dem na jënd ay ginaaram lekk ak patati patata ñu def 40 jours dara dalul ki nga xam ne mooy Talla mais benn frère du Talla def soog ci oto. léegi Talla su ñaawoon jot du wax ne kon kooku moo sacrifié sama frère. moom mi ñu ko doon jëñ mais Talla deful loolu dafa jàpp ne àqam moo dal gars yi comprendre nga. Talla jugaat ci loolu woo seetkat bi pour mu wax li mu wax fi nga ko teg mu xool bu fekkee loolu am na pare na pour jox ko 100000 la na xool loolu seetkat bi na ko araam ni sàngara musuma wax loolu. moom seetkat bi waxoon moo delluwaat ni araam mun naan. musuma wax loolu. seetkat yi dinañ yàq réew mi rek. léegi xam nga kër googu tas na. dama ñu fen léegi nag léegi dama la pour damay ñëw rek pour sa émission bi dafa laaj loolu ndax dañuy wax wàllu sëriñ toog yooyu noonu. mais kaawu Ibrahima moom dem si yàlla na ko yàlla xare àjjana. mais kaam nag luus na loolu dinañ ci wax ci beneen émission lu tax mu luus mooy DM il faut xam ne enquête sa ubbi nañ ko si mais il faut mu leer parce que am na nu Talla expliqué te ñun ñëpp ay borom bopp lañ. te ay journaliste lañ. am na lu ci luus. ci fàttali sax Talla moom mooy jëkkëru Kati Chimère actrice. voilà mais am na lu ci luus mais dama ne. waaw mais loolu après la quoi mais dañuy wax ci affaire defante gi. affaire defante gi dëgg la mais dama ne. Talla na xam ne ak i mbokkam. jamono ji kenn nelawutal ña doon nelaw ña yeewoo dal seen kaw ñoo ñëpp ñu nar a jax. beneen bi mooy. pettaaw bu defarul famille. wala tasub famille. ndax yàlla suñu borom moo sàq doomu aadama. waaye tegul pettaaw tey sib na ko. kon comme sàq bu demee bay wëndeel ba di leen wax. day julli may julli ñëw di ma seet ah da ngeen ne xamalal la. da ngaa neex benn ñaari seetkat ñoo mën a seet dama wax dëgg. ñaari seetkat laaj bi ñu wax seet. muy ñan ak ñan li internet bi quoi ñu ngi gis quoi. ah da ngaa neex ñaari seetkat. kan ak kan mu sekk gaaw la moo fi mën a wax. ak kooku de xamuñu ko moom. mu sekk gaaw la seet lay def ak Issa Sarr sama waa ji. kooku mu ñëwee leen ne la jënd juróom-ñaari mètre par carte tubaarkaay jënd ko te jaxasewul kër jaawul ko bañ a danga koy seet di ko dàq ji muy daw soog laa seetal waaye seet ku ci moytuwul seetkat ku ci moytuwul pettaaw man mi di wax boo sànnee pettaaw fii ma wax la fi lu rëy waaw daf mën a seet mënumaa seet bu ma du boole Sénégal mënumaa seet ñun da doon xëy daa mel dégg ma ma ticket mi dama doon xëy suba teel di ko ticket foo nekk ticket danga jara mu jógee ba yëmbal nga ko ticket ngi yàlla ñëwal danga jara bagam njëli ko pour mu seetal la dangaa ni yow mi nga xam ne saltige nga woon d'accord Ouzin Keita li ñuy waxtaane muy liggéey bi ak yàqante bi est-ce que mos nga ko dund mos nga yëg sa yaram dañ la liggéey si dañ la liggéey dund naa ko baax a baax suuloon nañ ko xam nga loolu waa dafa am ñoo xam ne kenn du leen laal ndax ku fees ay rab ku jinne jàpp ku ay jinne jàpp ay xàmb jàpp la nga bëgg kaa liggéey mën ngaa umu nag mën ngaa umu dafa am ñoo xam ne seet dafa am ñoo xam liggéey dañu waaw du leen yàq dëgg la ok man liggéey damay du ma am dara mu xaw a di yóbbu tuuti sama xel wante comme liggéey def ko gàllankoor liggéey dafa am liggéey yoo xam ne bu la neree ray day def gàllankoor baa mu la boo ma rawaan ku ko liggéey da lay tey jii comme tey jii ma war a génne benn son day am gàllankoor nga war maa jox xaalis yaakaar ba day tas loolu ci liggéey la nekk wala tey jii ñu liggéey la da ngay tëdd ma tëdd ba guddi bàkki laay laax damay ku may liggéey dama koy gis da nga koy gis quoi waaw damay tëdd ba guddi ci gént gis ko yenn saa yi ma woo ko téléphone ni tout le monde mën naa woote ne ko du nanga bàyyi ma damay def loolu yenn saa dama ba si nit ki ba mu ñoom ba si nit ki bu ma dëkkee nit ki nga xam lu tax tey jii bu ma xamee nit ku bon nga dama koy sànn sama xol damaa xaw a ñàkkee sa côté boobu mam di wax damaa fes de mos nañ sàcc sa dàll wala sa yére def na ko ba tàyyi ñu sës si man ndax man surprise laa woon ñëpp yaakaar dof laa woon sama famille am ñoo xam ne yaakaar dof laa woon programme xamunoo man suñu ko maa fay dem nañ yaakaar benn dof bu jóge naa daara ñëw ñibbisi bu subaa moo wax laa dof mën a wax yenn saa ay raba may wax loo yenn saa damay dof yenn saa di gën a njaay nag waaw damay nekk beneen nit yenn saa loolu say jabu bopp la waaw samay mbir bopp la yow xanaa mooy yenn saa dëgg gisoo yenn saa yi nag yi nekk si mbedd gisoo nag yi nekk si mbedd wala bëy yi nekk si mbedd waaw yënga tourné nañ si def fu nag ba vuruj farat nit ko vuruj farat naawtal loolooy naawtal yaa am sa doom bu jigéen bu subaa mu ngi si baari bu subaa mu ngi si dañ koy naawtal dëgg la fekk du bonam de barke Allah ji fal du bonam dañ koy naawtal nañ koy naawtal nag yaa ngi si mbedd yi bëy yaa ngi si mbedd yi
ay xaj yaa ngi si mbedd yi. nga gis ay ginaar wala ay yuy naaw. wala ay pitax dañ koy naawtal si nit. super. est-ce que bu ma dox war ma sëriñ bi c'est le temps Ouzin di daane. parce que yenn chapeau yi la dugal. lii dama kaa dund. acca. man may bambara. man ñoo paat yëpp dindi naa ko. ba nga doonee bambara nga war na xaar taxaw tubaarkàlla jëlee élan ba kenn du la paat. bambara beeg soosi ba maa njaaw ku fi bëgg a paat la. paat gàllankoor man paat ma def ma la ma def waaye dindi naa ko. ñi ma yàq ñëpp anañu sama xel bi ban ko liggéey ñi ko liggéey anañu ñoo ngi si gàllankoor. dama ne xama ci lan nga war a wax xama ci lan nga war a wax réew mi paddante artiste yi ci li nga doon yow waxal ci li nga doon muy lan da may déglu kan ak kan nga de ay baaba mel ñi ñaa ngi paddante Thiat Seck Baba Mbengue paddante wut de liggéeyante yaa ngi ni yow asbab yaa ngi paddante daa bee déggoo man padduma kenn dama leen a sut man padduma kenn dama leen a sut booy padd da ngay padd koo tolloo mën a soobis la dëgg bi liggéeyante bi ñi ñaa ngi si am mairie ñi ñaa ngi suul ñaa ngi jël ay doom nga am doom tay ñu jox la 20 millions nga jël sa doom butti sa doom def si liggéey li dafa ñaaw. waaw da nga koo gis yow loolu. Ouzin nee na artistes yi ngi liggéeyante de. waaw dëgg la. seen liggéeyante de décembre gi. kii léegi dina bëri askan tey. kan ak ah xalaas dimbali ñu de ñun. ak ñu nekk dem nekk hypocrite. si baaxuñu. mais liggéeyante seen biir. baa ñu jël tay la yow 103 ngay xool ku si teewlu ñu tay la. nga def est-ce que artiste nga def. ma seetlu nga dama tuur. dégg misi kii wa nekk si état yi. waaw. ni ñu jël nit lekk jox la lekk teral la waaye yëngu si àdduna bi liggéey jotee. yéen a ngi koy bëx nga feebar ànd ak moom. waaye Ouzin bu ngaa dégg ñu tëj foofu bu ngaa dégg dëgg. loolu ku ci bàyyi xel. yaa ngi naan am na yoo xam ne boo ci bàyyi xel day am. boo da nga may déglu. waaw xaar ñëwal mu ne ñëwal loolu duñ ko ci ñëwal loolu ma koy lijjanti nga ne bàyyi loolu waaye waaw muy lekk ay waa ji dimbali ma rek dimbali ma ñëwal ci ke ñëwal moom nag xam nga damay problème moom ak Pawlish Mbaye de surtout aar lan Pawlish Mbaye ak Ouzin Keita de surtout aar lan ay lambit lañ ay lambitu aar lan loolu tax aar solo ñoom ñaar ñu liggéeyante waaye jaañ ñaar dama ne message bi leerul lu waay mën a def ci àdduna mën a def ci àdduna na nga sóoraal te xam ne yàlla am na ndax gis nga diwa ngi ne di dem yàlla koy def di ñëw bu yàlla koy def nee naa la fa yàlla tabaxee yàlla kenn jox ko ciment waaye nag tubaarikàlla macha allah yàlla defar ki mën a defar ciment tubaarikàlla ban koy jaay kon nan fait très attention nan arrêté liggéeyante ni nan arrêté def katu yu ñaaw yi nan arrêté cimetière yi ni dem fekk fa ñi nga xamante ni danoo dem ba wuy ji suñu borom ñu fay gas dafa def ay liggéey du ñëpp la ne liggéey ndax nag tubaarikàlla macha allah ku taxaw na fëgg sa dënn mën ngaa liggéey diw kooku jug taxaw tubaarikàlla fëgg dënn ne loo ma liggéey du jàpp ndax na nday dunu benn te bàyyi yemuñu tubaarikàlla man moom sama côté moom maa leen mën macha allah super man tubaarikàlla sama laamin bii kon mën koo téye d'accord kii danoon wax lu am solo ñu dugg ci beneen chapeau bi bi fee acca balaa ñoo dem ci chapeau yi acca parce que armée yi ba tey des na parce que kenn ku ne sa waajur ñu ngi ko denc ci armée yi yenn saa yi nga am sa mbokk bu gaañu ngay gas gis fa loo xam ne dafa def te yow sa mbokk defu ko fa ay jàmbur ñoo ko fa def parce que cimetière Pikine yi Ouzin xam na Pikine xam na géej waaye côté yooyu passé te ndeysaan moom waajurum Ouzin sa waajur fi nga ko denc yof na ko denc yof mais mosoo dem di ko seeti fekk nit def foofu dara non sama waajur liggéey bi ma def damaa damoon nekk si gàllankoor feebar sama yaay moom la liggéey yaa noonu yóbbu yaa na ma yóbbu sama yaay sama yaay doon liggéey ma noonu liggéey mère bi d'accord du moom quoi ndeysaan sambal nag ma la ko ma def fii ndigal bi fii ku xamul la liggéey ñi nga xam dëgg ñoo la liggéey xam dëgg ñoo sa lekk di nga xam ne ki naan loolu bokkaam moom fekk mu ngi lay préparé moo tax booy bu ñu ne da ngaa nay am ñoo xam ne kenn du la nay man maa may kenn ma saraxee neex na may sama mbokk am na mbokk xam da ngay jox sa li la jox sa xaaj ngay soxla pour liggéey la dëgg baa ngi toj de te micro waaye yéen nga si àdd dëgg baa ngi toj waaye yàlla su aka noppi yàlla su ma ñëw ko na fa mu ñu ne waxaat na samina bakka mu ñëm dund na ñam dee dëkk baa ngi toj xamoon naa dina naaw nag yaa ñu tooñ rek yaa ñu tooñ Ouzin kaay ñëwal moom dëgg baa ngi toj ci moom wuy ma bàyyi ko def lu ko neex kii wuy ma kii boo dee doo yóbbaale kër doo yóbbaale giléem doo yóbbaale xam loo yóbbaale sa météo préparé Ouzin kaasu restaurant yi dimbale ma ci rek bu tojee man maa fay de ñëwal nii waaw ñëwal nii waaw kay
alors Ouzin waaye Ouzin bul tàjji. yaa ko moom bu la neexee kii waaw après yéen ngeen jëli seen alors on continue de plus en plus belle ñu wax tamit ci ce qui fait le buzz récemment ci toile bi ci semaine bii nii yëpp te ñun la accordé leen entretien exclusif boobu sax di ki nga xam ne moom moo di Big Mama une actrice qu'on ne présente plus doon def inauguration boutique am ñu fekkoon fa Marichou ñu laaj ko digganteem ak Marichou mu ni moom ak Marichou ak jëkkëram yenn saa yi dañuy bokk benn lal bu ñuy fanaan loolu nag dafa doon loo xam ne Sidi dañ ko relayer ñëpp jëlaat ko Sidi yëpp boo ko wax. Ouzin micro bi. Ouzin sa xel fu mu dem. Big Mama nee na yenn actrice la. nee na yenn saa yi moom ak Marichou xaritam benn bakkanam ak jëkkëram Billy yenn saa yi ñu bokk benn lal bu ñuy fanaan te dara du xew xaritam kese la Sidi nag ñoo ko jël. ku nekk jëkkëru Marichou ak Big Mama xaritu Marichou ñooy bokk benn lal bi ñuy fanaan accordé na ko diaspora entretien boobu. yenn saa yi ñoom ñett. yenn saa yi yenn saa rek ñu fanaan waaw ñoom ñett. lan doom Tické Laobé loo xam ci loolu parce que réseaux sociaux yëpp ñu ngi ciy wax. waaw xam nga loolu bu si ñëpp waxee. daa am fu xel fu mu dem waaw daa am fu xel dem. loolu bu si ñëpp waxee. ñun la ñuy xaar waa 221. dëgg la parce que tubaarkaal nee naa la lépp luy leer fii lépp luy lëndëm fii lay leeree. dëgg la de ndax nag fii tubaarkaal la macha allah ku fi toog rek fi tegi ci yow. te dañuy bàq suñu dënd rek wutali leen. ragaluñ ko de dama ne. loolu xëy na moom ak jëkkëram ak xaritam. xëy na loolu ñoom la. waaye dama ne jamono booy wax da ngay wax loo xamante ni ku ko dégg ne lii kat war naa mën a ne. ndax bu toogee fi ne xarit amul. ëlbatu ko ñu toogaat tubaarkaay ñoo gis loolu xëy na moom loolu sekk naa ak moom xaritam la tax loolu di am. waaye de man de sama xel moom nanguwu ko. te man amul benn xarit bu yàlla terale ci àdduna ba mu am sama jëkkër ngay bokk man lan. waaw wóorul man de Tické Laobé dama am part personnel. wóorul sax dama ne. dama am part nit la rek personnel nit ay garabam. waaw. Marichou dafa am xaritam moom ak xaritam ak jëkkëram ñooy bokku lal loolu damaa yaakaar ne xanaa yooyu loolu marine la rek day safal marine waaye loolu amul ndax loolu day safal marine xam nga tax loolu amul day safal marine xam nga tax loolu amul loolu amul loolu amul xam nga tax loolu amul man Tické dama am part personnel ci jamono ji ak fi réew mi toll jigéen mënoo muusa ko waane ci àdduna ba ma jël def na sama bakkan am sama jëkkër tëdd ak yow parce que léegi xarit amatul dëmm moo fi am te ñoom ñett ñëpp ay célébrité lañ quoi amul mais est-ce que nekkul man. dañuy neexal rek seen interview waaye loolu amul. gëmoo ni dëgg la quoi. dafa amul sax li ma jàpp mooy. fekk fekk muy def ak yow émission bi. parce que dafa am lu mu doon bëgg a fësal. te xam nañ gars yi nitu sow biir bi. ku bëgg a jaay sa cere faa nga xam nooy tàngalee sa. kon da jar na si yëpp jël nañ ko. bu fekkee ne loolu am na tamit lu muy am mooy peut-être dañoo nekkoon tournage xanaa noonu lay demee. waaw mën naa nekk. voilà mais munoo fekk. mais précisé wul de entretien bi précisé wul de daf ne fanaan rek waxul tournage waxul kër. non pour mu leer ci bopp téléspectateur wala documentaire. moom laa expliqué xam nga moom. dafa wax. léegi ñun lu ñu gis rek lañ mën a wax. waaw mais dama ne li Tické wax. benn côté damay ànd ak moom. am na loo xam ne néew te tax dégg ci noonu. Billy du ubbi néegam denc fa jabaram. déedéet xaritu jabaram ñëw di tëdd. ñoom ñett ñëpp ci kaw laal dem tournage mën na nekk fenn loolu d'accord. wala ngeen ànd dem Europe. sama jabar yow mais ñaar ñu bokk ndey ak baay sax duñ nangu loolu wax ma la koo xam ne c'est pas joli. mënoo taxaw ne xarit amul nga ñëw di xaritoo nit ki di wax loolu yenn saa day xaw a jaxasoo quoi. ba pare Ouzin yow gëm nga loolu yow. man de gëwuma ko xam naa. li nga bokk ak Pawlish Mbaye benn laal yaa ngi ci jabaru Pawlish wala yow sa jabaru jabar. Pawlish du xaritam. ah du sa. saa bu la fekkoon ñoo bokk aar sama néew sama xarit yombul. déedéet. nga xanaa moo xarit xam nga la mooy xarit dëggante njaay. comme moom mu métti la. waaw mu tooñ nga mu tooñ nga. yow di soxal tàng. mu métti maa yow ñu waxtaan wax ne kenn du waxtaan. fii Sénégal koo wóor wax ak sa problème bu ëllëgee moo lay duulal. yéen saa nga tas sa nit naa nga wax ko benn wax nga xool naka xool ko wax. waaye léegi la xarit am na xarit day mel ni tubaarikàlla Fatou Mbaye yaay bébé faa kooku mère Yacine ay yaayam xarit day am borom kër Mbaye Fall d'accord kooku xarit la xarit kon daal yéen ñëpp en unanimité gëmoo leen ko quoi ay wax dafa am loolu documentaire la wala ñuy tourner clip d'accord kan ak kat dal moo xew ban at say tëgg ba ñu bokk lan allez si gëm bi lu la gars yi wax la ci côté actrice mën nañ dem di jouer ay acteur lañ dem kenn mais précisé wul moom moo tax ma ngeen waxee sa gëm bi mais parce que li wër sax doom dafa c'est bon gëmoo ko d'accord d'accord Ouzin Keita ñu wax aussi ci. waaw kay benn cas. lan la. waaw Seydina sama benn jigéen. xaritam. moo ëjëk mu ne tëdd bu guddi mu drogué mu jox café dafa leen café mooy jëkkër ji. sama xarit bi tëdd naaw. mu tëddee jëkkër ji. xarit bee tëddee kan. parce que Seydina Mohamed du ma ko. xarit bee tëddee jëkkër ji jëkkëru xarit bi. sama ñooñu sama xarit lan. waa ku góor ki sama gaañ la waa ñaari jigéen ñi ñoo tax ma xam jëkkër ji. xaritam bi dafa sant wala jëkkër ji. dafa xam nga lu góor a xemmem jigéen ñi xemmem waxe léegi góor a xemmem la sama xarit bi jigéen bi
jël benn comprimé. def café ñetti café la def. daal di jox xale bu jigéen bi café bu fort bi. mun naa ko waxee naaw mooy jëkkër mu café bu rafet xel xam nga garab boo xasee naaw bu ñu tëgg tamaa doo ko yëg ñu jël xale jigéen bi pousse ko nii lal bi bëri mu tëddee. ah da nga koo fekkee. mooy yéen produit yooyu ma fekk naa kaay. ndax ba mu gisee café bi gis question laa xam lépp. mun nga ma jàppale. doo ngaa ka dëgg la. waaw dëgg laa dëgg. d'accord loolu sa cas la boo fekkee yow ñu continuer cas bi amoon ci réseaux sociaux yi tamit bul waxtu dimbale ma rek li bëri woon coow loolu ci réseaux sociaux yi moom mooy le cas Mandiaye Seck ak Wally Ballago Seck ba yaayam amoon ay audio yu fuite ci réseaux sociaux yi te ki ko fësaloon ñun ñëpp xam nañ ko léegi nag yaayu Mandiaye Seck ci boppam moo dem ci kër papaay Mandiaye di ko baalu àq di ko wax que ni maa ngi jéggalu maa ngi tuub li fi jot a xew yëpp léegi nag loolu tamit réseaux sociaux yi jël nañ ko di ko partager ci plateforme digitale yi nan nga gisee loolu waaw ni ma gisee loolu xam nga am na loo xamante ne sénégalais dafay juutal ay mbiram day juutal ay kàddoom sénégalais li ma war a commencé loolu lay mujjee déjà man pour man avant yooyu yëpp di est-ce que ku ne toog di si site internet nga xam ne yàqam si nga ne benn ba ne 15 ba ne 20 pour man comme te ay famille lan avant li yëpp di am ba audio di génn dara di xew wala yaay dem di baalu ji papa kon yaakaar naa ne éducation waroon na njëkkee ci xale yi ba nu nekkante waxante entre famille ku ci nekk la la naqari man xam la mooy sa problème waaw audio yow nga vocal na mu ñëw ci man nan la audio bu demee ci keneen. Diagne xam nga loolu du problème xam nga du famille laax de famille laax mais xam nga gis nga tubaab bi dafa ñu am nu ñu defaral loo xamante ne ñun mënuñu ko utiliser maa yëg na saal pour lan la retrouvaille à famille saal te boo duggee kër Wally am na saal boo duggee ko ñoom Mandiaye Seck am na saal pour man avant dara di am seen doom yi tasaaroo audio dem audio dikk pour man tubaarkàlla ñoom seen jëm boobu ku ci am loo naqari war ngaa mën a dem sa kilifa bu dee yaa ngi woote ne ne njàmbaar nga ci réew mi war ngaa mën a dem sa kilifa wax lu ko naqari ba nu woote sa saal ba tubaab bi daf ñoo defar saal ba pare ñu romb saal ba fif dem ñun lépp xam la na romb saal ña nga sa salon ci wax laay wax nag dégg pour nga dégg ko romb nañ saal ña nga sa salon salon mooy lan tey ñu ngi nii wax partout dans le monde ku nekk accepté ku nekk di wax waaye dama ne nañuy bàyyi li ñuy def nañuy waxante lu baax te bàyyi na wax yu ñaaw yi nañ ko bàyyi ci suuf wax yu ñaaw yi nañ koy gas ba mu xool ñu suul ko. bañ ko biral ci kaw quoi waaw. du ñëpp la nii laal gis nga Mandiaye moom ngay wax sama xarit la Mandiaye Seck sama xarit la moom laa gën a xaritool ni Wally Seck parce que Wally déjà dama ko bëgg te yàlla tax waaye Mandiaye damaa bokk ak moom kër ànd ak moom liggéey ak moom ndëg ni daaw jéeg di muy tëgg fii baaramu di may ànd ak moom di ko fecce di ko defal lépp waaye gis nga trop c'est trop mag tubaarkàlla bu la leen mag mi ci réew la ne te xam na mag mi tubaarkàlla boo ko tuddee àdduna yëngatu te gis na kaa wax leen ndaw te gàtt li ma lay bàyyi rek sama dernier message ci côté boobu waaw yaay nañuy waxante ndax seen bàyyi du ko woy ba dem nanu bàyyi yi ñaaw yi ñuy def seen bàyyi du ko woy ba dem te tubaarkàlla ko jur Wally Seck rek na moo jur Mandiaye Seck dëgg la waaye dama ni Mandiaye Seck à la prochaine fois bu amee lenn loo xamante lu muy wax Wally Seck sa amul sens interdit këram ñoo bokk seen Seck faramaareen na dem ba ci moom waxu ko ndax gis na réew mi ba ngaa dégg dëgg dañuy yokk problème de gis na ñi nga gis ne ñuy dem ak dikk dafa ñu de problème yu bari moo tax ñu yenu seen saga jël seen daal yenu ko ba ci kaw en haut Mandiaye Seck boo amatee problème da ngay dem ba sa kër mag amoo fa sens et nga wax ko mais moom dem na fa ñu ne ko Wally day nelaw daa mel dégg ko ko ci buntu yeeg yooyu dama ne ba mu wuy ma ba ka Wally Seck di jëndal oto yee ñuy dem ak dikk boobu sénégalais yëguñu ko gis nañ waaw dëgg la de na waxante dëgg kaa ma ko leen lii may wax dama ne lii may wax dama koo xam moom mi ànd ak Wally Seck Wally di ko jëndal oto boobu bu mu saana dem Wally di nelaw ñun dégguñu ne Wally ngi nelaw da koy xaar ba mu yeewu dëgg la kon tey tubaarkàlla bu loolu amee tey ñu taxaw wax d'accord nañuy bàyyi problème yu ñaaw yi tey génn Mandiaye nag sama xarit la ndax lii ma la wax ni avant ma ko wax fii dama ko woo pare wax ko man Sénégal amul lu ma fi nëbb lu ma fi wax lu ma fi wax bëgg naa ñu dégg ko en haut te ci dëgg rek laay dox nanu arrêté loolu damay masi Ousmane vas-y vite fait xam damay masi Mandiaye Seck na bàyyi Wally jàppal ma ndax doon sa bàyyi ko gën da àdduna Wally Seck papaam da ngaa xëy yoon lu mu jàll mu xuus dégg lu ne. dëgg la waaye sax na nga ko xeer waaye yuuxu na ko waaye dégg na wuub dégg na waa dégg na bii dégg na bii waa dégg lu si àddunaam kon Mandiaye Seck yaayam soxo xam naa ko baax baax yaayam sama xarit la sama mag la soxo sama gaay la yaayam Mandiaye Seck na gëm boppam dëgg boppam ndax Olof Ndiaye nee na nit nga daw bu ndax dëgg mu sa fekk doomu adama ku bëgg a daw fa ñeme kaani Mandiaye Seck bu nekk di da nga jàpp ma man Ouzin Keita bëri bëri ku ma jàppale ma gas ak yàlla suñu borom studio ma ñu dàq ma ñaata studio ma dàq Falcon dàq na ma na ma génne sama studio ma dem laaj na ma dawloo 3 ans ba nga bëgg toog naa ko 3 ans mu sama génne ba ma génne ma dem Pape Cheikh Diallo man jox naa ko seede mu sànni sama seede Pape Cheikh Diallo waaw ma dem bu bëgg a jàll moo nangu seede bi ñëw na ma invité ma am fi invité ma nag Ouzin Keita bu ko saaga bu ko xuloo ma dem xuloo fa xeex dama wuti xeexat xeex naa fu ma xuloo naa fu ne nga xam toog loolu sama jàmbaar sama fulla sama fayda moo tax Mandiaye Seck la gëm boppam dëgg boppam te bàyyi Wally jàppalu ma
doon sa baay ko gën. d'accord bokk nit ki suba bokk nit ndaay baa na France suba dafa na xuus dam yoonam. manjaay te gëmal sa bopp. manjaay te gëmal sa bopp taga baay di wal jàpp ma. d'accord lu nga am nga am bu ko raw. d'accord Ouzin. ndax yow am nga sa talent bopp. d'accord taga baay feemu da nga sa ci bopp. Pago aja Pago waa ji boo amee loo ci dolli. réew maa gën a réew. pour man. man maa ngi dama xaw a kii. cas boobu réglé nañ ko léegi quoi parce que lu tax ñu ne réglé nañ ko. Tické li mu wax léegi répétition la su ma si jàllaatee. mais seen papa Mapenda. li wax dafa am solo quoi. maanaam problème mu famille buñ koy waxtaanee nañ dem waxtaanee ko ci biir kër gi. surtout ça su lu ñu ne sax kaawu Kéba Seck nee na Kéba Seck li mu génne. xam nga lan la wuy ma xam nga doguma la foofu. wax ji nag fi ne xamal la wax bu seddee rek wax bu seddee day mel da nga leen yedd doonatul yedd xam nga c'est déjà parti le coup est déjà parti non xam nga lan war a bàyyi bu ñu jógee waxantalu ñaaw ba pare ëlbatu ko ñëw nag c'est déjà réglé pourquoi pas ñu réglé ko avant c'est déjà fu mu am jàll na Wally Seck kañ la ko papa wax léegi mën ngaa way ba mu ko waxee léegi mën ngaa way toogu ci at tubaarkaal daal di wuyu ju boroma nanu arrêté ku ci nekk sa yëf fii kan ma fi jàppale kenn fii kenn jàppalewu fi kenn xam nga man su ma waxee dan naan déjà dama féete Wally man tubaarkaal la ragal féete na day xañe wërsëg mariage may sa bi gën a fa tubaarkaal dama ne am naa ci plein droit ndax kuy bëgg a soxol nga bëgg ko man nag monde entier ñu ma bëgg tey du ma wax mu ko ci àdduna lu ma doomu aadama di bañee waaye dama ne na ñuy jàpp problème yi di ko waxante di waxante lu baax moo gën c'est déjà réglé bëgguma déjà allez-y fi Tické di wax loolu soo gisee ma wax ne Mapenda moom parce que nee na li tax mu wax ci mooy dafa gis na wax ji mi ngi bëgg a ëpp te moom musul bugg sax di dugg ci ay détails mais li mu wax dañ koy nangul parce que nee na booy ku jóg bëgg a wax te doo am ndigalu sa famille ndigal waaw bu ñu génn du ñu yëg quoi wax na ko nee na Mandiaye bëgg na famille lool bëgg na papa lool mais yenn saa yi yàkkam bi sa àdduna da lay duggal ci yenn yi maanaam fougue de jeunesse lépp pour tekki la mais nañuy waxante dëgg maanaam showbiz li muy defee baaxul maanaam star lu yàq ñoo ko yàq wax lu leer d'accord star fii nii kii Ouzin xaaral vite fait lu yàq ñoo ko yàq léegi nag famille cekkeen dafa jot nag seeni problème ñu koy régler seen biir kër bàyyi di ko indi ci média bi super xoolee tout le temps seen problème day indi ci média bi te amul solo am na amul solo ñu ñëpp bokk nooy bokk bàyyi quoi loolu daal la am ok dañ ñu may jàmm sax famille Seck xam nga lu waral loolu tubaarkàlla ñoom ñëpp a tekki ngeen réussir ngeen am ngeen voiture am ngeen maison may leen ñu jàmm ndax yéen ñoom dano ba pare ñoom famille Seck ba nga dégg dëgg il faut nga âgé soog a tekki ñoom Mandiaye boo xoolee tubaarkàlla sa baay jooju xam ne mu ngi soog a réussir famille Seck na ñu may jàmm xaas bi yéen a ko jël oto yi yéen a ko jël bës yéen a ko jël mën ngeen a way may leen ñu jàmm ñun ñi nga xamante ni ñooy soog a démarré ñu am xaalis ngeen may ñu jàmm seen problème nit ñi ñoo sonn d'accord comme Tické la mi xam nga Tické moom ay Ouzin fu ma jëm Tické sumbul moo tax ma xam ko yoo xam nga lu ma bëgg nga dimbali ma ni ngay mel nit Tické roquin Tické mi jàllal beneen page da ngaa tardé yow koy kaa Tické man ngay kaa da ngaa tardé dóor yow moom lañ dóoral da ngaa tardé ñoom sumbul ñoom da ngaa tardé ñoom kii ñax rek Tické moo son robe te xam nga Tické moo son robe yow Tické ngay kaa man lay kaa yaa ngi kaa yow loolu jàll na ngay kaa Tické yow yaa ngi kaa déjà booy kaa da ngay kaa fee day fekk ña ngay waxal dañ koo xam déjà Tické la ba daal judd d'accord on continue tubaab tudd Marie sant Mendy sant Pereira ok Tické bàyyi kii Ouzin baax na ñu continuer alors Tické ñu gën a ñu waxaat tamit ci li defoon buzz ci sur la toile moom mooy affaire lomotif élève Sacré-Cœur yi tamit bokkoon na loo xam ni booroon na ci réseaux sociaux yi bi nga njëkkee dégg loolu waxuma nga gis nga dégg ko rek lomotif yi ñëwaat lan nga njëkk a wax dégg ko rek sama butitu matukaay bi ne mbam bu ma ko déggee sama butit bi dafa jaxasoo jaawaloo ba ma fa miir tay xale yu ndaw ko def ay xale mais boo ko seetaanee da nga naan du ñooy xale moom seetaan naa ko nelaw ma boobu ba tey maa ngi ni 3 jours ay xale yoo xamante ne Ouzin jàpp seen bopp di ñuy jàmm ne kuy jàmm may ne xale yi ñoo mën jàmbante rek ngeen xale yi ñoo lan mën xale bi bu màggee ci réew mi barki laaju fallu xale bu màggee ci réew kenn dootu fi jar dëgg la de xale bi mën na ay waa ji waaye xale yi waaye ñi xale yi ay xale bi na kaa wax leen bu ngaa dégg dëgg lii bu doon Europe ba ta fay nañ ko ay millions xale bi def loo xam ne mag ñi mënuñu ko xale baa ngi def loo xam ne Sénégal xale bi de dama ko daa mën dama ko seet ba pare nag kaa leen vidéo yi baaxee na benn ko ndax mag mu ko téyee mën nga see jàngale xale bi mën na de mën na de lu tax Tické dina ma rey bu yàqee dëkk bu ndeyam xool na bàyyam xool luñ ci mën mënuñu si dara de xaaral ma ñëw maa lay kaa yow xaaral ko ban bay xaaral ma ñëw waaw maa lay kaa yow maa la koy wax kii moo la koy kaa waaw ñëwal waaye xale ñoo sëñ Mari Ngaañ seen bopp xam nga sëñ Mari Ngaañ yow nan doon tëlante woon